سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا بفلني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بفلني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وكبر أنت مالك الجبار لا إله إلا الله كنت لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والحمد لله لا إله إلا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا سبحان الله العظيم لا إله إلا العظيم لا إله إلا أنت مالك الجبار لا والدبور يا غيبور لا إله إلا قل يا الله منو دارا لا إله إلا قل يا الله أمو دارا لا إله إلا قل يا الله سنولو دارا لا إله إلا am ngay dee bàyyi doon na ko waaw waaw faalul li ma yurid yàlla yaay woo yàlla defal la ilaha mam faasu kunta sa koy borom yàlla sa borom defal la ilaha
في الأرض أمود سلامها له الملك وله الحمد مدسه الله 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 جل جلاله وعز كماله كندو جسكما يا قلب هذا سيد الأمم mënoon na ko wax Seydul Umma am na woote boo xam ni koo ko woo mu wuyu la mu ni ko Seydul Umam sangu xeet yi lu tax neewu ko sangu xeet wi Rasulullah gën ñëpp ana ji bëgg Rasulullah bushra ya qalbu hada Seydul Umami wa hadhihi khadratul mukhtar fil qurumi نينا سما قلبي في نيو وهذه روضة الغراء زائرة في دون جنير كي يعني جنوب مام وهذه روضة الغراء زائرة وهذه قبة القدراء كالعلم خنا قولوا في نيو جسو بابيون بوات بدلين روك درابو أنا يبقى سيدنا محمد ومنبر المصطفى وين فيك تدو هادي مؤمن يدان جندي وخجرته نك سخنام يا دفا دندك جاكا وصبو ميغي دندك بابكر اك سيدنا عمر ñeneen ñaa nga baqiya wa baqiyun boo duggee ca biir imam Malik borom ngir mi falan ko suul sunu yaay Aïcha falan ko suul waa kër Rasulullah yu bare bari ñan fa tëdd wasabu wa baqiyun daa'irun bihimi ñi ngi biir baqiya waaye miir baa leen wër kon boo taxawee foofu lépp luy njàqare dàqal waaye loo fa ñaan dana am fatib waxib an humamin kunta taxmiluha wasaltanal kullama tarjuhu منك
كرمي يا سيدي أنا نبغى رسول الله يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فالعبد ضيف وضيف الله لم يدمي yow mi nu may xañ yow sang bi jërëjëf woonaa yow mi yàlla yónni teel ci sama loxo danu ma lay xañ nga di ma ñëw ci ya sayyidi ya rasulallah xuza bi yadi jërëjëf fal abdu dayfun ah su ngeen duggee Madina ak Makka yéen a tudd dayfu rahman mu ne ko fal abdu dayfun wa dayfullahi lam yudami gan gi ganu yàlla la ganu yàlla kenn du ko gocci kenn du ko delloo loxoy neen waaye ana ñu bëgg rasulullah jërëjëf Kunta Sidi ya sayyidi ya rasulallah xuz bi yadi fal abdu dayfun wa dayfullahi lam yudami يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي يا من لقاصدي أمن من النحم يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فبحر جودك مورود لكل ذمي jërëjëf Jóob daf ko bëgg a wax ni fa juuduka baxrun yow sa tabe gi géej la rasulullah فجودك بحر فبحرك جود يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فبحر جودك مورود لكل ذمي يا سيدي الرسل يا من ضيف ساقته يبيت في الامن في خير وفي نعم بامل بني رك قوتيكو رسول الله ген لوخوم نيو مامي سخنا فاتو كنت ديف لي ني ana ñu bëgg Seydina Muhammad mboolem teraanga yi ak xeewali moo ko yayoo jigéen ñi ngeen baal ma ana kan moo ci masa am doom joo xam ni bi nga ko ëmbee doom jaay wax ak yow kenn du tontu ana ku ci ma sa ëmb doom joo xam ni dañ lay avertir weer wu jot day am yonent bu ñëw ci yow naan la bégal kontaanal yaay Amina yaa ëmb Sayyiduna Muhammad diiru juróom-ñeenti weer nee na ba léegi yëguma dara lu may metti ndax yii manifesté di wan loolu dalul yaay Amina mësul dox di miir mësul dox di jafti boppam du metti biir ba yi jógul na mu tolloon rek la toll xanaa bii ëmb moo rafet maa ngi laaj ana ñu bëgg rasulullah nee na dimanche ci ngoon may doxal ñale dañu daan jaar ci sama tur ma jekki dégg baat bu naan ma yaay booy ma tànkam lu benn yoon deeni lu may jommal la baat ba woo ma ñaareelu yoon delu ni ma yaay ma tànkam lu ñaari yoon deeni lu may jommal la boy dalalal sa xel ay sama yaay yëgal ni ëmbuloo rab yaay man duma jinne yaay man duma malaayika waaye ki nga ëmb moo tax yàlla sàkk suuf seeg asamaan si jant weeg weer ajana ak sabara yaay booy na sa xel dal man may sa doom may Seydina Muhammad ay sama yaay xanaa xamoo ni duma la tàqal ci biir way juróom jërëjëf Njaay la sete ci lañ ko tuur ay xeeti parfum yu bawa ajana ci lañ ko tus ngale ci la buural fanweeri bañ a ñaar yu ànd ak sacré yàlla Seydina Muhammad moo rafet gémmiñ gu tedd ga dafa buural fanweeri bañ ak ñaar 32 ans yu ànd ak sacré yàlla su masaana wax mbaa mu mooñ dafa am leer bu cay génne liy melxati wuti kaw asamaan la ca des ma ngay tasaaroo ca kaw suuf ray yi lay def anka ida takallama xaraja nuur min bayni sanaya alulubiya maa ngi laaj ana ñu bëgg rasulullah mu ne may mu ne ko yaay bul fàtte li ma la waxoon bu ma gënee àddina nang ma tuddee Muhammad ida wadaxti samiyi Muhammad
Moustapha yaayam ay jigéen bu tolloo foofu ñu ne doom di ngeen ma baal rasulullah sa soppe ba rafi'an rasahu wa bi dhalika rafa'i ila kulli sudadin ayma ramihan tarfa'u as-sama Muhammad mu toog tàllal baaraam yi ba ñu gis yëpp mu bank baaraam yëpp tàllal baaraam mu sànni kay ba naan yàlla allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila waaye maa ngi laaj ana ñu bëgg rasulullah nabi ñëw na jamono ngi commencé changer am na sax lu jot a xew Chafaawu laaj ngay Amina ni ko kii xale la wala mag la Amina ni ko man lu ma ci xam mu ni ko lu ciy pexe Chafaawu ni ko ah man de xaw ma ku ma mës a réew li dina jooy laaj weenu yaayam nan xool ba xam dina ko def nee na ñuy xool rasul ne meew moo njëkk a nàmpal boppam maa ngi laaj ana ñu bëgg rasul la jamono bi nag commencé changer watala iwaanu kisra wala ayatul min kama tada albina Kisra mooy le roi César ci wàllu médecine moom la ñu jëkk a opéré génne ko ci biiru yaayam jigéen ñi ñu baal ma moo sax façon opération boobu ñu koy tuddee césarienne dafa moon tax mu rëy la ca nekk ci jigéen boo ko waxee nit du ko mën a imaginer te ñëpp ay soxnaam la ñu kat kon Kisra amoon na doole nee na bi Rasulullah ganee àddina laa xam ni kii yàlla ko yónni ci lalu wurus mu ganee àddina rek buur yi seen lal yi commencé yëngatu ak seen gàngunaay kooku mooy Rasulullah àll bi jungle moo fa amoon la loi du plus fort ku mën sa morom duma keroog ba Rasulullah ganee àddina benn rab fàddul sa morom ku ñëw da ngay ndokkeel sa morom naan ko maa ngi leen ndokkeel ci juddu Rasulullah ndoxu géej dafa baaxoo woon di wex xorom keroog dafa saf sàpp ak suukar ngir juddug Rasulullah jën yu mag ya biir géej ñoo daan dundee yu ndaw yi keroog bi Rasulullah ganee àddina benn jën lekkul sa morom safaraw Faris les Perses nga xam ni des milliers d'années ma ngay tàkk keroog la fay dexu Buxayra keroog la ngiis bëtu ndox ya fat ngir juddug Rasulullah waaye ana ñi nangu ni yonent bi moo leen gën ma gën seen baay ana ñi nangu ni ay maama ma gën seen maam ana ñi nangu ni moo gën seen sëriñ ana ñi nangu ni moo leen gënal seen bopp annabi awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum ay ummahatul mu'minin maa la ko wax ku mu denc ba pare aram na ci keneen mu denc la moo tax ay soxnaam ñooy sunuy ndey yaay Aïcha yaay Khadija yaay Ummu Salama yaay Maria yaay Sawda yaay ku Rasulullah xasa denc te def leen nii yéen ñi bëgg Rasulullah moo tax dama bëgg ñu julli ci moom ñu door jàng yi dama nekk Tiwaawan waay ñu julleendoo ci moom wax leen sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toppandoo leen ma wax leen allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiruhu wa mazayahu alladhi idha takallama ru'ya كالنور يحرج من بين ثناياه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما من يبني جل جمال صلى كل من سمي Samia
julli ci yow fukki yoon nga julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon ku yàlla julli ci yow junni yoon sa yàppu yaram aramal na sawara yaa kulla man sami
سنة المصطفى لا تنتقل أبدا فغير سنتي مين وتدبير xibaar boobu neex na
ma bëgg ñun ñëpp ñu fàttaliku fan mooy Madinatul Munawwara ujaaji dama leen a wutal seen way spécial mani yëgal ni aj mi ñuy weer wi ñuy aje Makka moo tudd Zul Hijja lu ci topp Muharram mooy weer wi ñu ne lu ci topp Safar ci la ñuy dem Màggalu Tuuba lu ci topp Rabiul Awwal ci la ñuy dem gàmmu Tiwaawan gàmmu Njaasaan gàmmu Kaolack gàmmu Yoof gàmmu Ceneba gàmmu kon kay ren ak ji jeex na waaye mbooloo bi ku def nii ci sama way bi bu demee nii yàlla na ko bokk ñi dem Makka ana ñi bëgg a dem Makka ana ngeen kon buur yàlla jël naa la seere ilaahi ma bëgg yonent bi ak waaju ci ak njabootam ke ca Madinatu Rasuul laa fa jëkk a dem di seet sama xol bi ndax seeyul sinul abidi sa baay ma fa yóbbu booba sama yaay demagul sama baay demagul mu ni ma ñaar ñëpp di nga leen yóbbu tey jii def naa ko waxi mag kenn du ko delloo gannaaw fi tasu leen baa ngeen sa xol yi ana ñi bëgg Rasulullah ana ngeen may seet sama xol ndax booba maa ngi jàng téere bu ñu naan Bashaa'irul Xayraat bu sama am Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaye ana ñi bëgg yonent bi ana ñi bëgg Rasulullah nii rek mbooloo mi xerawlu leen te déglu ma way waa ñi jar di way moo tax ñoo am ba xam li ñoo xam ak di man dara gis nga yonent bi moo waral ku nu gis jox ñu jër ba war di jël ci say dërëm di nu jox ak yeneen i mbir xoolal ma tant beeg ne mu mel Moustapha di man bu ñuy jaayu ñi di saraxe Moustapha di man moo nuy jox lu nuy dépense moo nuy solal yére ku fi ba Moustapha di tagg keneen def nga ay défaut ana ñu bëgg Rasulullah ana ñu bëgg yonent bi bayil ma wax la ko nabe rafet taw la lim jaar du ndaa ma dum njool ta xeesul te ñuulul am ndomboy baat ka ca Madinatu Rasuul wallahi nabe rafet taw la lim jaar du ndaa ma dum njool ta xeesul def leen te ñuulul am ndomboy baat ka ca Madinatu Rasuul moo jekk taxawaay lasul diixul te duuxul sewul Seyduna Muhammad doxin wa yeexul te gaaw ka ca Madinatu Rasuul Mustafa bëtam yàlla yi weex ni perkaal dal ca ñuul mel ni Kaaba ga Mustafa sikkim baa nga weex am yu cay ñuul ka ca Madinatu Rasuul loxo yaa nga nooy buule nuyoo loxo mi ya nooy buule nuyoo doo bëgg a bàyyi loxoom ak réeju neex yaak fasaxa ka ca Madinatu
rasul ana ñi nangu ni moo leen gën ana ñi nangu ni moo leen gën benn yoon ku ko nangu da ngay wax gën nga nu yaay gën ñu bàyyi ca madinatu rasul mën ngeen a wax loolu da ngeen naan gën nga nu yaay gën ñu bàyyi ca madinatu rasul wax leen ma dégg yàlla nañ ko wax àjjana ci kanamu rasulullah dafa mel ni dafa am ñu d'accord ana ñi d'accord ci loolu ana ñi ci d'accord ku ci d'accord toppandoo ko ana ñi bëgg rasulullah man nabi ma gën baaya ma gën sama baay yaaya ma gën sama yaay ay maama ma gën sama maam gën ñi ak ñi ku ko yónneen jaaral neel ñoo kenn taxaw ka ca Madinatul Rasul sunu réew mi jàmm fi am waa kër Maam Fatou sëdi am na murid am na tijaan am na xaadir am na laayeen am na ñaseen ana ñu bëgg maam Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa ki may bëgg a tudd boy tudd turam dang koy waajal perkaala dang colam bu weex la ca daan faral di sol dan na kaala woo ba bëri rek ay feeñ yow mi ko xamul am na ñu koy wooye borom màggal ga ñii naan ko rakki Mam Mor Jaara ñii naan ko sëriñu Mam Cerno Birahim Ndaamal Daar ñii naan ko sëriñu Cheikh Ibra Sarr borom Aynu Rahmati ñii naan ko sëriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Muridina ma degen Demba Fall Amar Fall Sayam Njaay borom jabi mi ci ngaay ko jëg baayul Alla Fall kooku murida Ahmadul Khadim Cheikh Bamba daf ni jooy leen ñi jooyu am Serigne Touba nee na jooy leen ñi jooyu ñu ni ko Mbàkke Balla ñooñu ñooy ñan mu ni mooy yonent yi ak xutbul yeeg abdal yi ak waliyu yi jooy leen sang yi ak sahaaba yi وقال بكاء على سادات أمواتي وقال لين جوي والسوف قال لين دي جوي أسمان قال لين دي جوي تبكي العلاجين عليهم كالسماوات واي خلنا تلتبي مورد نيو قادم المصطفى سرين بوني إمام جنام دادني كمام بنيو جوي ني جوي يبايل مبرل ليو سي جوي لوكا يوم مودي وقال بكاء إمام نينكو على شيخ الأكابر من كان مني أن المريدين خيرا يلا يلا نكو فاي يلكو كوكو موي كان مني موي كي آر سوسي كي سفرو ماجوس من دهر الحرب من نار المجوس بلا قلب تكات موم غيرول مام سيرين توبا داغا ني غيرو تاني nga jeexat nga muni wa man li ma jeexaate mooy xam-xam ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa tuqa man dahara al ard min nar al majus bila harb bila qalbin yaqudunaha billahi mulayman لو جهاد لكن بالعلم والآيات نورها من ظلمة الشرك لربي دوت منكي دفاي على سوانين جمعا شكره فبه نال المكارم هم كن يودل مودي توبا فتوبا لمن صاروا تلامذة لشيخ إن أحلسوا سيني نيو جاراروي أنا سوبي سرين منتقى بروم ريجو نخي توبا لأهل بوال فازوا بتلأتي دينا ودنيا محمد بونا وين جوي الحمد لله إذ كان شواءتنا
idaamatal wirdi Cheikh Bamba ko bind ci way dafa dem seeti Cheikh Sidiya Baba yàgg gànnaar ñu naan kii daal wirdi yi muy wirde jaaxal nañu dafa mel ni àndatul ak xelam maam Serigne Touba bind ci way loolu la Serigne Bouna indee Serigne Touba daal ni alhamdulilah id kaana shafaatuna idaamatal wirdi wal adkaari wal fikri Samba Gore foko fekk ma ngay yore parasol waaye du ragal tàngaay junjula maam Maodoy borom parasol ku sopp góor ga tawlo maam Sidi Ahmad ma den ca saloni bayu Serigne Babacar Si borom boni kaari du ko wengal du ko jengal du ko sengal fam ko tegoon daaw la koy teg ren Maodoy bayo waaye bayu Alaji Mansour Cheikh al Xawmi Haj Mansour sa turando mooy baayu xalifa bi Serigne Babacar Si Mansour def leen nii ñu màggal si gaaji maay kooku maam Sofi ñaa ngay yaay ki ma tudd léegi rakam la ñuy woowe Alaaji Habib mooy caat waaye am na rakam joo xam ne ñëpp ko bëgg moom la ñu wooyee Cheikh Batal Hamdi borom be jaaw bu rafet xaadir yi bëgg nañu ko murid yi bëgg nañu ko tijaan yi bëgg nañu ko laayeen yi bëgg nañu ko ñaseen yi bëgg nañu ko catholique yi bëgg nañu ko dafa mbaax ban koy wooyee daa baax am na ñoo xam ne ci bàmmeel lañ leen rob waaye am na ñoo xam ne ci xol yi lañ leen rob Alaaji Abdu ci la bokk def leen ni ñu màggal ari ñu bëgg maam Abdoul Aziz Dabakh wane leen seen cofeel ko amin fadakkurin juranin bi dhi salamin ma waqta man jara min muqlatin bi dami jërëjëf Sénégal bokku ñu lan su ko nga yëngatu amin
بكر جيران بذي سلام ماذا تتمجر من مغلط بدمي مولاي صل وسلم دائما أنا نجيب رقم عبدو حبيبك خير الخلق كلهم وكلكم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الضيم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم والله لا يصلي وسلم دائما وأنا سالم الشيخي على حبيبك الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أنت بدفلني فالقرب خير أناس ثم خير أجبور عيشهم ووفيهم خير إمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم باي سرين بابا كرسي maa ngi naroon dem mais xayaan ku dégg séeréer sëñ Mansour nee na ma yaa ngi romb de ma ne ko lu may romb mu ni ma irhal li taybata la ta'ma siwaha fasaka ta'da bi ru'yati taha ارحل لتيبة لا تعم سواها فعصاك أن تغذى برؤيتها ما شاء الله حتى حين من تربها وهو اسم ذريني وهو جلاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الهنا دار الهنا من كل وصف حميد حاز أفعل الطف ديل رجاء البرايا يوم مستحم من كل وصف حميد حاز أفعل الطف ديل رجاء البرايا يوم مستحم يا إلهي وجزيا أبا وأنا صبي سيدي أجمالي وأنا لنسير توفي أنا سيجاني مختاره مولاني من كل وصف حميد هذا أبا على
رجاء البرايا يوم مصدحم وصلي يا إلهي وجدي على دينا من لا ñuy tooñ مودane من كل وصف حميد حال أم آلاتا دل رجاء البرايا يوم مصدحم وصلي يا إلهي وجدي على مختار Maodo nee na lu ñu tudd ci mbaax la ca gën a nee na ki ko yor mooy rasulullah te moom la ñu yaakaar ca bisu raj looba nee na lépp luy mbaax af'ala tafdil ja ko jël mooy rasulullah mu ni te kooku mooy ki nu yaakaar rajaa'ul baraaya رجاء البرايا يا كريم يوم مزدحمي كبسوا رج لعبة كيرك جربك لا جل نجوخ لا رمول الله أكبر ويأرني بك رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم moom rek la damay jàng ca Ndar ndaw si xool ma ni ma Cheikh bu ma ni ko naam mu ni ma biir géej kenn ku ne fa nga labee moo xóot ci yow moo tax nit ki kenn du ko xeebal ngëmam moo tax sama sëriñ ni ma foo dem béggalal tariqa yëpp ba du bég nga door a ñëw ci man mais loolu l'islam sama turandoo nee na muridan kun abidan wa nafikan mustamsikan bi hablillahi albani fala tumayyizan wala tufarriqan ibada rabbil qatl wal akwani man qala la ilaha illa allah fakun lahu awnan bil istirza nee na tariqa bi ma nekk loolu la waay wa hadihi tariqatu aljaylani inda dhawi al akhbari wal bayan moo tax soo demee ci Fathu Rahmaanu Rahim camal wul du faten bi muy wax tarixa yi ba agsi ci Tiijaan mu ni nee na wali yëpp ay buur la ñu nee nañ leen xàmmee ay mbaxana waaye foo fekk ki yor mbaxana mi gën a kawe ba nga defee ni ay mbaxana la ñu tegle nee na koo koy Tiijaan fal awliyaau jamian kullukum malikun lil kulli taajun wa lit tijaani tijaanu waaw ana ñi bëgg Serigne Babacar Sy Sidi Fagay dem ba mi ci Jawaar moom Roqaya Njaay la yaayam tudd waaw waaye ñu ngi ko rob Louga su may jàngal Louga maa ngi jàkkaarloo raw dam walay def naa ko ay yoon ndeysaan Serigne Babacar Sidi Fagay Demba mi ci Jawaar nee na sama baay Mawli xamal na leen kuy Rasulullah te yéen ñëpp jàng ngeen sama Hamziya ba ma def ci Rasulullah waaye man dama ñëw ngir dëgg-dëgg xam le kan mooy Cheikh Tidiane ñu ni Serigne Babacar loo wax Cheikh Tidiane mu ni wax naa ko lu bare bari rabbi wa adamu ana Tidiane bayna al-maa'i wat-tiin rabbi wa adamu bayna al-maa'i wat-tiin rabbi wa adamu bayna al-maa'i wat-tiin rabbi wa adamu bayna al-maa'i wat-tiin benn yoon rek xubbul wujud
وجودي الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والدين قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والدين مامي سيرين مصطفى Moussari Cheikh Tidiane Sy responsable moral bu jamaatu Moustarchidine wal Moustarchidat dafa maa invité yawmul Mourchid nee na bàyyi ma wane sama bopp maa la ko pour la sa góob nga yëngatu ngeen gis ko ma way wayam wa ma ngay tàcc ana ñi bëgg responsable moral tegat fekk ma jàpp Mourchid TV rek di ko xool sama xalifa ni ma foog nga wax ko dara moo tax li ñu ma proposé ma ni leen bàyyi leen parce que man dama bëgg a wax nit ki li nekk ci moom ñu ne ma Cheikh bu Diop loo wax ma ni Cheikh bu Diop bu Ñaasaan dafa toog di seetaan sëñ Moustapha ana ñu bëgg sëñ Moustapha Cheikh bu Diop bu Ñaasaan dafa toog di seetaan sëñ Moustapha xali xam bi taata ni ko faaw nga jóg way sëñ Moustapha
tukulóor la sëñ Moustapha yow mi déglu bul ma teel a tontu Mara Hakim la sëñ Moustapha loolu maa ko wax way wu gudd la fa tabarakallah waaye bind mokkal ko moomate ndax li may dikkal dafay ñëw par source d'inspiration ndeysaan du ñëw ci transpiration te lépp luy ñëw par source d'inspiration mooy indi lu ñuy tuddee pouvoir de transformation waaw léegi xanaa waxtu wi jot na sëkk li ma digee woon def naa ko wala manqué na kër Baay Laay Abdoulaye Thiaw Habib Laay doomi Baay Sey yaasil islam mi ay wara moo taxaw lare jorina masulal taxu jàmmalaay nga ñëw kër way juru soxna Fatou Kounta ana ñi bëgg borom Ndiassane maa la ko wax yàlla dogal loolu ci ñoom humul ayyimatu xidman ghayra kadhibin al munghizuna al wara min ribatil kadari waaw maa ngi laaj ana ñi sopp soxna Fatou tey yéen a may aw mu mel ni mi ngi ci sama yaramu idis
faatu am na ndam Cheikh Bou Kounta mooy sa baay Cheikh nay mu naa ma la ilaha illallah ana waa kër Soxna Faatu Kounta jóg leen taxaw tana Cheikh Bou Kounta mooy sa baay Cheikh nay mu naa ma la ilaha illallah ana benn yi fi bëgg Cheikh Bou Diop ana ñi bëgg Cheikh Bou Diop am na xoolal ma soppe yi bu ma teew rek dañuy fat bintu nee na moom la yéen nag ana ngeen yal na yàlla guddal sa fan Diop dégg nee na man la dégg yal na yàlla sam xoolal ma soppe yi fu ma teew rek di ma bëgg bay jooy danay mu naa ba la ilaha Wakar Mam Fatou Kounta ana sedi ku ci bokk defal nii sa loxo yéen gàcce ngala ma seen mam gërëm na leen ilaaj yéen ana sedi ma ne ana sedi ni ana sedi ni ana sedi mu jur sa yaay ba mu jur sa baay ba mu jur sa yaayu yaay ba mu jur sa yaay ndigal waaye sama ma daal ñu jox ndigal ñëwal boppam te naan dem leen moom la ñuy wooye alaaji maam bu Mamadu baayu Zeynul Abidin ana soppee maam alaaji def leen nii sama góor ga xoolal waaw moo ma ko wax dégg nga Adja Amit wallaay moo ni ma Cheikh Bou Diop xam naa ni sa mbëggeel ci man dëgg la waaye doom ni nga ma bëggee ni ma la bëggee moo ko waa nga ndeysaan xoolal mu xam sama néewal mu ni ma dégg naa loo am joxe ko nanga ko tracé bâtiment bu rëy mag ñi kenn xamul lu ñu doon ñu def ko ndeysaan mu ñëw xool ko daal di bëgg kontaan daal ko la defaral fondement bi ma ni ko Alaaji Géey mu ne dama koy woo mu tabaxal ma Alaaji moo mën a sagal nit soo amee oto mu ñëw day dugg umbi toog ci biir ñaanal la bu sa kër pare day ñëw toog ñaanal ma def fondement bi comme rëy na mu xool ma daal di bul ci jàll di ko étage ba ca kaw nga toog tuuti mu woowaat ma ñëw Cheikh Bou Diop am nga passeport diplomate loolu la may toog billahi ma toog benn bis mu yor woo ma ñëw mu ne ma doom dama fi amoon benn billet mag bëgg bu fekkee amoo ngànt nga dem mottali sa juróomeelu farata ma tiit na parce que boobu ngeen naa fi nekk xale 2008 la woon sama papa demagul sama yaay demagul man xaw ma nu ma koy waxee sama papa mu daal di muuñ ba yàgg nii daal di ma demal nga tàggu sa papa te nga ñëw ma dem daal ni papa maam Alaaji Ka daf maa jox billet màkk bala maa àggale mu ne ma mbàggantaloo ko maam Alaaji biram du doon de man ngay jaaxle ma ne ko mu ne ma yaa may yóbbu sa yaay ngay jaaxle ma ne ko mu ne ma yaa koy yóbbu ma ak si ñëw waxaatuma dara de mu ne ma mën ngaa waaj te dem kon xam na li ma sam papa tontu ma dem mu gunge ma te mi ngi toog Sénégal ma ñëw mu teeru ma ñëwaat ca kër ga teeru ma waxtaan woowu mu def bokk na ci waxtaanam yi ma gën a marqué am na benn bis dama xaw a siburu tuuti rek mu taal oto yi def cortège
xaw a feebar tuuti rek ñu ñëw ñu ni xalifa bi moo ñëw waaw kooku lu mu ma dese dara te ñëw na ba ci kër gi nag. moom laa wax sànq wallahi noonu la mel bëgg bokk te xam ko ñëw na ba ci kër gi billaahi xoolal ma li taxaw di la say ma ñëw nag bi gën a rëy 2013 ma ñëw ni ko maam dafa am benn bërëb boo xam ne dama ko bëgg a jël mu ni ma fan ma ni ko grand théâtre la tudd waaye ak a mën a dalal xelu njaboot ma ni ko mais benn jàngkat mësu koo jël même ñi musique ñemewuñ 1800 places mu ni ma yow foo woote sa turandoo fekk la fa ma def ci benn conférence de presse maa ngi koy nettali am na benn journaliste bu ñu wax ma kay dañoo ko mu ni ma Cheikh tu as bien parlé mais c'est 1800 places ma déglu waxuma Alaaji ma ni ko attendons le jour J ñu ñëw mu nekk guichet fermé première année bi ñu defee nuit du prophète ñu tànn fukki nit ci Sénégal booba laa xam ni mooy suma kilifa ma ñëw fukki nit la ñu tànn salle bi nekk 1800 places loolu ma inspiré di ñu ñëw ñu ni leen kenn ku ne ñaata nga mën a jël ki ci ëpp li mu jël 30 personnes la jël 30 ñii ni jox leen ma 10 nii ñu jox leen ma 5 ma toog fi ma toog ñu jox leen ma 500 ticket ñu jox ma ni doyul dolli leen ma 500 mujj bi ñu woo ma réunion ca kaw daal ni ma yow daal loo bëgg rek def kooku ku amul kilifa ñeme woo ko ma def ko juróom-ñaari at te ka dindi tuuma moo ma ci dugaloon parce que loolu tubaab bi tuddee avoir son public ma bëgg a wan ñi tagg yonent ni on a notre public sunu jaan wàcc ma def ko juróom-ñaari at ci ma Alaaji laa nekk de ndax Pape Bouna moo ni ma bul fàtte mukk Alaaji Maam Mamadou te du ma ko fàtte mukk ma def ce qu'on appelle retour à la source ginnaaw bi ma ko defee juróom-ñaari at te lu ci ne dama koy tàggu kat keroog jour bu njëkk ba damay ñëw mu ni ma seetaan naa la de di reetaanam yu neex yi ma koy xool mu ni ko maam seetaan nga ma mu ni ma seetaan naa la bi nga waaye subhanallah dugg nga ci hamziya waaye yàggoo ci waay kilifa googu lu mu la desee moo tax fu ma àgg ginnaaw suma way jur moom lay njëkk a woo xam nga tubaab dafa am lu mu wax. sëñ Mansour nee na tubaab dafa am lu mu wax. tous ceux qui savent apprécier. tous ceux qui savent apprécier. pour la qualité de l'être humain. pour la qualité de l'être humain. il faut savoir comment marcher avec un bonheur ngeen baal ma dégguma tubaab nag li muy wax rek lay toppandoo. un don qui se trouve dans les veines. surtout un don qui se trouve dans les veines. ne peut pas être pour qui que ce soit. ne peut pas être pour qui que ce soit. Sauf à celle ou bien celui qui l'obéit. nee na loolu moo ma arrivé ndekete. xaayaan ko dégg séeréer kii Jóob la mën a sant. dégg ngeen li mu wax arab bi wax na ko. yéena way su fekkente ni ci sa tabia la ne sa nature mu ni gànjar la bu fekkee da nga topp règle yi ñuy waye nag nee na foofu règle yi ñoo lay conditionné ash-sha'ru bi tab'i nahdun wa bil arudi urudu kon nag li mu bëgg a wax rek waxoon naa ko sama nijaay moo ma ko wax dégg ngeen ma naan barke Cheikh bu moo ñëw jox ma inspiration lii du transpiration ngir doon nay bu naa ma te loolu inspiration boobu moo ma indil pouvoir de transformation dafa mel ni nag gàmmu gi dëgg-dëgg te nijaay ngi wasak Serigne Bouna Cheikh nee na Alaaji Maam boobu ku bëgg lu baax la wallahi ku ko dégg rek xam ni kàddoom gi lu wér la wér parce que bëgg lu baax mooy képp ku ne nga yéene ko lu baax billahi noonu la mel. junj naa ko léegi oto boo ko amee andi ko dina jóg dugg ci biir oto bi wër ak yow dellu si nii la nit lay bëgg lu baax. te ku nawloo njabootam njaboot gi nag du ko tëy rek même taalibe da leen a nawloo wallahi nee na moom nekk na parcelle def na fa 26 ans gàmm na fa 28 ans
mbedd mi ñu tuddee Cheikh Mouhamed Kounta bi mu ko toppatoo ba ñu accordé ko mu ñëw waxtaan ci ak moom mu ne ma dinañ ci ñëw. bi ñu koy préparé ay yàqkat ñëw ci moom lu ne ñu wax mu ni leen buuna sama nawle la ko ndeysaan wallahi noonu la mel du nekk Ndakaaru ak yam fa am kenn mësu ko laaxal kenn mësu ko xam ci lu doye di mu lijjanti garaat bu toll nii ñu koy tappal Cheikh Bou Kounta man ma war caa dem dara di ma ci tee dem kanaa sama bakkan ron noonu la mel keroog ba mu ñëwee takkusaan la affaire yi waroon a yem mu débordé ca tali ba lañ jullee timis maa ko gunge si kar sa jolli parcelle mel ni luy toj billaahi fii ñëw na fi ñetti yoon Dakar fekk na ko fa ñeenti yoon kon kooku ca ba mu doonagul xalifa la daan ñëw ca këram ñëw toog waxtaan ak moom mu woo ay dëkkandoo nii leen sama rakk papa fi ñëw ñu ñëw ziar bu pare léeg-léeg du yor oto sax moo koy gunge ba église mu jël taxi dem kër Ahmed HLM Grand Médine mu ni ko xam na ko ci coobareem la moo jëlaat Alaaji Mambu Mamadou dama leen di nettali demam la ilaha illallah def leen nii la ilaha illallah dafa ànd ak man ci ngor bi muy génn àddina xam nga nan la demee bisu dimanche ba doy na waar ni mbir yi gaawe ëpp waar Njaasaan yëpp xëy na nu xaar Alhaji Mamadou def leen Njaasaan keroog fi laa xëy bay Sidi laa téléphoné doomam la moo ko daate Alhaji Mamadou mu naan ma góor gi mi ngi ci xaal ci saase ma nekk ci xaal bay Sidi nekk ci xaal Alhaji Mamadou ma coupé woowaat ko mu naan Rabbul Izzati noppi na góor gi génn na àddina Alhaji Mamadou Makka la fay rek ne woon ki may dawalal inna lillahi la waxoon wa inna ilayhi raji'un Alhaji Mamadou ñu gaawtu ma yegg Tëngéej ca clinique ba wetu géej ma xam ni ñàkk nañu géej Alhaji Mamadou ana soppe ma alaaj ma yegg si tim góor ga keroog leer gaa nga jolli jëm Maroc booba Abidine ma nga fa Abidine yegg nañ ko keroog ca Maroc Alhaji Mamadou bi góor gi tawatee rek mag moom dañu waxtaan wu gudd keroog li ñuy jooy ci lañ ko jooy ma ñëw tiim sama maam xam ni kii moo àndoon ak man ma xool ko leer gaa ngi jolli te génn na àddina ma ni ko maam yaa rafet waaye maam yaa goni ànd nga ak man ci ngor bu génn àddina ànd ak man ci ngor xaw ma nu may def ma jël sama tuñ rek dëpp ko ci jëbi xoolal ma foon sa jëba naa la maar la Babacar waxoon sama taxiyan wa mayit Alhaji Mamadou waaw kuntu si jaate nekk aja fata mambu na jooy na lu keroog jooy na ma jooy na ma keroog Alhaji Mamadou Abidin sa baay ajaate nekk aja fata mambu na jooy na lu keroog jooy na ma jooy na ma keroog Alhaji Mamadou ñu àndandoo ci ambulance ma fay Sidi ñaari palaas fayas bi di moo ko paas Alhaji Mamadou waaw mambu sa sër ba jiite noo defar kayit ya wàcce noo yóbbu lu kër ga berne noo Alhaji Mamadou waaw Mama Alhaji
Mouhamad ma nga Algérie dafa wuñu xar ko bi xar sa taw ba Mouhamad waaw ak rakk jabbu Mouhamad kunta si ak sa dara Abdou Hamid alhaji di jaay Mouhamad yegsi na maa ko yóbbu principal ànd ak tonton Mbaye Sidi di jaay Mouhamad yegsi dugg ci morgue bi ñu ànd ak moom di jaay Mouhamad yegsi na dugg ca marko ba tena na nga te yóbbu ko xanaa alhaji Mamadou waaw ñu defar cortège ba départ Dakar fekk Ndiassane ngeen di ko xaar ñu yegg si mbir ma doy na waar alhaji Mamadou waaw dimanche la gane àddina lu baal ma de loolu ko dal moo ma dal ndongoom lii dimanche la gane àddina dimanche la jiite àddina dimanche la génn àddina roy naa la jël naa sa doxin ku seetlu sama doxalin roy naa Abu Sidi Lamin jëflante nag man ci waxin jëflante nag man ci jëfi jëflante nag man ci bindin fekke nga ko yooni jëflante nag man ci waxin jëflante nag man ci jëfi jëflante nag man ci bindin mas na ma wax ni Cheikh bu Diop man de xam naa ni ma bëggee nu ko raw ni laa la bëggee alaaji fa la kilifa mën a yam xalifa doomi xalifa surtout xalifa kilifa yee xalifatul xulafa alaaji ma sampal kër yaa ma yóbbu Makka étudiant ya dem Maroc maam Alaaji yow la ak mi kenn du jënd di ceeb maam Alaaji yow la dëkk yi digam waat maam Alaaji yow la kilifa gu mel noonu jafe na benn at mu jot nga jox nit ñi ay 3 tonnes ceeb la ilaha illallah lu ma am da koy seetal danaan man maam bu lu ma nar a am te bokk ma ko nit ñi yàlla ma ko am ñaata nit la yóbbu Makka ñaata nit la teral ñaata mbokk la sagal te nit la foofu xalif général boo koy nuyu moom moo lay yóotu di la jox ñaari loxo billahi boo koy nuyu moom moo lay yóotu di la jox ñaar kenn du am gan di fa ragala de ku ñëw loo nekk xale ci kanamu gan ñi mu wax la li ngeen bokk bu lekk moom waaw bu jotee daa soo bëggee mu mer na la woo nga nekk fa di rus kilifa yàlla na ko yàlla fayal wallahi wax naa ko wax yu xaw a bare maa la ko wax kooku dama bëgg ñun ñëpp ñu tudd turam sëtam bi di doomi Serigne Bouna Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani leen ko tuddee ndax Serigne Mame Bokk Jur rakkam dama ni ala ñu bëgg Cheikh Bouna Jeylaani moom daf ni fii ci àddina nee na bàkku fi teel na wax na dëgg de gis nga ni mu gëraa bi kaamil boobu suba la xabaayilu kunta fukk ak ñaar la moom danay kunta moom moo nekkul hasard xabaayilu Quraysh fukk ak ñaar la waaw mani yan saa yi ñu ni hasard dafa am le hasard n'existe pas dégg nga léegi nag balaa maa woy fukk ak ñaar kon tey moom lay tëjee dégg nga yaay booy li mu wax nee na Jeyli rangoona Cheikh Jeyli rangoona sama waaja rangoona Wurusu Marjaana
وخمت ببابلاي وحدي موحدا سما جرموناي يقود مرجانا جيلي رغونا جيلي رغونا شهدت بأن لا والولاية يقود مرجانا جيلي رغونا جيلي رغونا وقفت ببابلاي واخلي واحدا كنت سما كنت موي سما يا كنت مرجان جيلي رغونا Sir Jayrangona, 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 Urus Margiana, Jayrangona, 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 Urus Margiana, Jaylani jugal taxaw satur do lay way Cheikh Jaylani fi ngeen koy yóbbu mooy bu saa taxawe lu waay mane waayam bu feeñ fa waaw andil ko micro lu waay mane waayam bu feeñ fa Jeyli Balda bu saa taxawe lu waay mane waayam bu feeñ fa ana soppe Cheikh Abdou Jaylani Jaylani badru bila kalafin bu saa taxawe lu waay mane waayam bu feeñ fa badru bila kalafin mooy def leen nii ana soppe Cheikh Abdul Qadir Jaylani waaw bu saa taxawe lu waay mane waayam bu feeñ fa inshallah Alaaji Cheikh bu kooku huwa sultaanul aarifina te mooy taajal muhaqqiqina di saaqil hummaya kay leen teral ko ngir turandoo ana pochette yi dafa jeex kooku huwa leen ngeen li ci des yóbbu Jaylani maa la ko wax kii Cheikh Abdou Qadir Jaylani maamam te mooy turandoo def leen ni seen loxo bu saa taxawee lu waay mane waayam mu feeñ fa bu kooku huwa sultaanul aarifina te mooy taajal muhaqqiqina di saaqil hummaya te mooy jamiilal muhayya di barakatul anami bu saa taxawee lu waay mane waayam mu feeñ fa wa barakatul anami te mooy misbaahu zalami di samsu bila aflin te mooy durru bila mitin di bas nur mange bu saa taxawee lu waay mane waayam mu feeñ wa bahru bila kulafin te mooy baazul azhabu te newoon nañu ana baazul azhabu kullu saykin wa man saa fi rijaali aati misaali bu saa taxawee lu waay mënal waay mu feeñ sirral mujtaba nuural murtada xurratal uyuuni zal wajhil maymuun imaamul wara xulul mara sa turdu mooy waaja bu saa taxawee lu waay mane waayam daal mu feeñ yaxaacal léegi ab ne xaali xam ka xaaja lii la ko endo bi wax ana ñi bëgg Cheikh Abdou Qadir Jaylani nee na déglu leen li muy wax ci waa Indonésie lan la indo bi wax Cheikh Abdou Qadir Jaylani endo baa ngi tudd Mouhamed Rafiq le maire centre de l'Inde mooy woy Cheikh Abdou Qadir Jaylani def leen xoolal bu saa taxawee lu waay mane waayam mu feeñ fa nee na ko bal ka heeto jabbi nee na yaade ma kurbaani yekni ka heeto Jaylani
Musa takawe luwaay wane waayam mu feeñ fa nee na ko umure sarade ma baxdaatu wale fajaatu ana ñi dégg ngeen ana ngeen Musa takawe luwaay wane waayam mu feeñ fa nee na ko tiiraali birke he karte he takdiri bare takdiri he alma takdiri ko kan mu ne Jeylaani Musa takawe ma ngi lay jar luwaay wane waayam daal mu feeñ fa nee na rajo bi ñu Abdul Xaadir Jeylaani Musa takawe luwaay wane waayam mu feeñ fa mu gëstoo ba xam tariixa bi ci la na ko yaxaa cal leeke ab neexat xaale xam kaxa jaaxe Jeylaani Musa takawe luwaay wane waayam mu feeñ fa nee na ko sa tariixa bi mooy tariixa dëgg bi tamay سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله